xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Sall di rakk président Macky Sall waaye tamit daal di nekk ancien maire bu Guédiawaye daal di nay am ngandam problème ndax yoonu réewu Sénégal moo ngi ci ay tànkam daal di ibbi ay enquête jëmale ko ci jëmmam. si li ni mel lu sabab yoonu réewu Sénégal daal di nekk ci ay tànku Alioune Sall moom mooy que ne waa cellule nationale de traitement des informations judiciaires bii di CENTIF ñoom ñoo daal di détecté ay transactions yu douteuses maanaam ay jaar-jaaru xaalis yoo xam ne dañoo takku lool te bëri ay lënc-lënc maanaam dala leeru ci xaalisu kii di Alioune Sall mi nga xam ne moom mooy rakk président Macky Sall. li ni mel nag moom moo sabab waa CENTIF daal di amal akub rapport ba noppi daal di koy jébbal waa pôle judiciaire et financier. li ni mel tamit moom moo sabab waa parquet bu daal di nekk ca pôle judiciaire et financier daal di sàkku ci juge du 3e cabinet bu daal di nekk ci pôle judiciaire et financier ngir kookee mu daal di ibbi akub information judiciaire maanaam ay enquête daal di koy jëmale ci jëmm kii di Alioune Sall mi nga xam ne moom mooy rakk président Macky Sall nekk fi ancien maire bu Guédiawaye. loolee nag moom moo sabab depuis ci mois d'août bi ñu génn kii di Alioune Sall ca pôle judiciaire et financier daal di nañuy ibbi ay enquête daal di koy jëmale ci jëmmam ngir transaction yu douteuse yooyee waa CENTIF daal di détecté ñu daal di koy leeral ba mu leer naññ ñu daal di saytu waa wala déet ndax kookee di Alioune Sall xaalis bu takku boobee mu doon jaarale ci ay compte bancaire xaalis boobee du xaalis boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.